Dakar boo tey li nga tiitare dara baax man waxuma ne Diomaye Faye di tëdd léegi le président de la République ba soxna ba waaw ba Dakar boo dama ko waxal dinaa ko lijjanti léegi. ñu jàpp nañ ni kaddu yu ñaaw na mais Sénégal dégg nañ fi 2021 ba 2024 kaddu yu ko gën a ñaaw te kenn wax ci dara parce que gis nañ ni ki nga xam ne tey moom moo jiite suñu réew di Adja Batoor moo jiite réewu Sénégal ki jiite suñu réew mës na def ci poste Facebook saaga magistrat yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk du dëgg gis nañ koo xamante ni tey mooy jiite gouvernement bu Sénégal yekk magistrat yu mel ni xeme donc tey ñu andi ñu Bah Diakhaté ci biir tribunal ci loo xamante ni la teguñu ko ci benn yoon ma wax pourquoi ma ne teguñu ko ci benn yoon parce que Bah Diakhaté otage politique. marché tribunal du maanaam toog sa kër rek di wax lu la neex gis nañu ko mu deltu ginnaaw bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko bi ci njëkk nee na waxuloon ak ki nga xamante ni moom mooy la personne de Ousmane Sonko peut-être parti bi la doon waxal d'une manière générale en tout cas di sàkk aussi Ousmane Sonko jël ay décisions fermes par rapport ak l'homosexualité loolee moom Bah Diakhaté moom moo ko wax waaye aussi gis nañu ko mu mel ni ku xaw a sàng wala ku xaw a defar deru Ousmane Sonko ndax nit ki dem na bay wax ne que Ousmane Sonko est une bonne personne boo xamante ni am na ay valeurs loolee kàddu Bah Diakhaté la te bu ñu deltoo ci ginnaaw gis nañ une grande différence par rapport ak kàddu yi nga xam ne waxoon nañ ko ba tey loolu waral tey ñu teew fi kon mën nañ jàpp ne que am na recul bu ñu jógee ci kaaw Bah Diakhaté imam Cheikh Tidiane Ndao moom aussi déjà déggoon nañu ay rumeur ci suba si ñii di wax naan bon peut-être moom jéggalewul waxul dara mais en tout cas bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne jot na ruusali effectivement daal dinay deltu ginnaaw mu mel ni que dematuñu jàpp li nga xamante ni rek moom mooy maanaam ci Ousmane Sonko mais dañuy gis benn deltu ginnaaw boo xam ne dafa mel ni mujj gi jamono ji fi mbir mi mujjee bokk na rek ci li nga xamante ni mooy maanaam moom Bah Diakhaté mi ngi sàng di defar deram di wax ne que li imam wax moo gën a rëy imam aussi naka noonu kon loolee lépp mën na jàpp ne que wala mën nañu am yaakaar ne que justice nekkul loo xam ne da ngay toog sa kër toog di ko fontoo te buñ ne jubbanti justice mën nañ jàpp ne que am na benn dëngate boo xam ne amoon na fi askan wi fal régime bu bees bi bëgg fi benn changement bëgg aussi lu metti li nga xamante ne ñenn ci sénégalais ñu ngi ko doon dund ñu daal di koy bëgg kon li ci mën a am rek mooy maanaam lépp à chaque fois nañu koy woddu di teg yar ak teggin ci li nga xamante ni moom la ñuy wax waa APR nag wala ñu fi teew ñëpp ci seen rôle lañ nekk dañu ñëw rek pour défendre ki nga xamante ni moom mooy Bah Diakhaté pour soutenir ko mais tamit li gënoon yéem mooy maanaam ñu wax ko dëgg wala ñu recadrer ko ba tey fi mu yegg si nii ñu bañ fi yegg si. bu leen ñu wax loo des journalistes ont reçu de l'argent venant de ce parti-là nous les connaissons tous bu leen ñu wax loo bu leen ñu wax loo. tey bisu wax la faaw ñu wax itam pour mu leer. allez-y. dama ci am xarit moo tax ñu bëgg noppi ci question boobu mais suñu continuer sur ces réquisitions nous sortirons les réquisitions du téléphone de Ousmane Sonko. mais sa xarit mi ngi ci biir nga bëgg dama ne. allez-y dama ne li ma wax mooy bu ñu yàq grand boy bu yàkkamti man ngay waxal man awma lu may tiit man jënd naa sama matelas ba pare sama mère gàddu jënd naa ko ba pare. te ñun ñii ñëpp jënd nañ suñu mer gàddu ba pare bu leen fàtte ni nag ñetti at la ñu def ci opposition jàkkaarloog pouvoir bi lem ko def suñu biir poche min nañ ko xam nañ nu ñuy xeexee xam nañ nu ñuy déstabiliser un pouvoir te nag nañu def attention par rapport à les actes qu'ils sont en train de poser. Ce pays-là n'appartient pas à ce couple-là. Ce pays-là n'appartient pas à ce couple-là qui ne dit pas son nom. loolu mooy dëgg dama ne ñun taxaw nañ tem te nous demandons la libération immédiate de Bah Diakhaté. Je vous remercie. ginnaaw ñoom dañoo jàpp ne le vrai président mooy Ousmane Sonko et que Diomaye président prête-nom la. le vrai président mooy Ousmane Sonko et que Diomaye président prête-nom la moo tax nit ñi di gis ne en réalité Diomaye mooy doxal kii Sonko mooy doxal waaye Diomaye moom xëy na li fi nekkee tukki loolu nag mënta wéy mënta yàgg. Diomaye bu fekkente ne mbubum président la daf ko ëpp na démissionné ñu organiser des élections anticipées. man nag damaa mës a gëm ni matul président de la République saa su génnee wax Sénégal yi am gàcce. te ñi nga xam ne ñoo ne ci seen biir jàpp maanaam defe nañ ne maanaam jàpp nañ ne Ousmane Sonko daf koo boot. lu mu bëggul du ko def lu mu bëgg mu defal ko. bu fekkee nag noonu la bëgg a nekkee. man de du ma nangu alalu état bi ñu yor ñaari jabaram ak seenu njaboot di ko jox palais bi di ko jox gendarme ak avion de commandement muy tukkee ko ñëw te amul njëriñ. mais di fen rek
fen rek. Diomaye Sonko dañoo fen Sénégalais yi pendant 10 ans mais am nañ projet boo xam ne 4000 cadres ñoo ko bind et que lépp luy problème au Sénégal am nañ saafara ñu falu def ñaari conseil bi wala ñett Ousmane Sonko wax ci biir conseil bi ne créé na kuréel goo xam ne moo war a bind projet bi kon ba lañ ñu doon wax pendant 10 ans. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax gars yi maa lay ñaan bu fekkee da ngay soog a def suñuy vidéo abonné nga am vidéo bi nga partagé yaa ma gën a xam gars yi Adama Fall ku ñàkk jom la quoi billaay wallaay Adama Fall ndeke lu muy bandi lu di wax ci plateau yi di sos di waaye mooy loolu lépp ay tafale la quoi moom barke démb la ñëw ne Bassirou Diomaye Faye mooy soxna Bator loolu la wax ñëpp dégg ko quoi waa Dakar Buzz bindi ko def ko seen titre tey mu ñëwaat ne mosul wax loolu noonu te dina ko digaale ak waa Dakar Buzz quoi moom loolu la wax te yéen ñëpp ko déggandoo moo tax ñii nii chaque jour ñu leen di vaar ñoom amuñu jom amuñu fula amuñu fayda quoi ñoom dañuy xeextu xamul lan la ñuy xeex xamuñu sax li ñuy xeex lan la quoi Bah Diakhaté jàpp nañ lim def wala lim wax yéen ñi koy defaare di ko taxaw yéen toog leen ci plateau ngeen répété même mots yi nga xam ne loolu la wax comme ni ko soxna si waxee rek tribunal lu sa kër boo demee bu jàkkaarloog juge bu jàkkaarloog procureur bu jàkkaarloog ki la war a àtte da nga xam ne foofu ak sa kër ak plateau bi ngay toog di wax lu la neex bokkul quoi ndax gars yi dañ leen a bàyyi woon ñuy toog di wax lu leen neex yaakaar nañu daal duñu leen topp ci dara quoi lu neex waaye mu wax moo tax Adama Fall yaakaar naa ne dellu nga ginnaaw torop sax te nga continuer quoi ci li nga doon def benn jour wax naa sama vidéo continuer leen wax leen lu leen neex ba xam lan moo leen ciy fekk Bah Diakhaté moom instant bii nii dégg naa mu ngi tuumaal Imam Ndaw di tuumaal Bah Diakhaté ndax Bah Diakhaté dafa wax Imam Ndaw jaar ci li mu waxoon dëggal ko loolu foofu la problème bi nekk quoi li tax ñu jàpp Imam Ndaw ci Bah Diakhaté la jaar Bah Diakhaté nee na li Imam Ndaw wax moom mosul wax lu mel noonu li Imam Ndaw wax moo gën a grave quoi affaire noonu la demee kon nga xam ne wax lu la wër rek moo am solo quoi wax sa diggante ak yàlla rek moo am solo waaw yow laaj nañ la ay preuve nee nga li nga doon wax yëpp am nga ci preuve bi yëpp a nga ak yow nga naan nañ la wóor nañ la convoqué pour man ku taxaw fu dëgër nga pour man ku dëgg nga quoi li ngay wax dañ ci am preuve yu leer nañ yow nga wax say wax yu tooy xepp ñu jàpp la yóbbu la ne la yaa ne woon nañ la jàpp yaa ne woon nañ la convoqué nañ la ana preuve yi nga am nga nekk foofu di laami quoi léegi loolu noonu lan moo ko fi jar wala yow lan nga bëggoon lan moo taxoon ngay wax li nga doon wax naan am nga preuve moo tax tooñ baaxul quoi tooñ moo baaxul si boppam naan offense au premier ministre man mii sax soo ma waxaloon li nga waxal Ousmane Sonko su ma neexee ma plainte la te su boobaa yaa ma tooñ affaire yi amul parfarloo dëggu rek moo am solo quoi Moustapha Diakhaté nag moom ci projet Pastef ba léegi moom dafa taar rek quoi moom daal dafa bëgg a delloo Sénégal 1990 foofu la bëgg a yóbbu Sénégal instant bi tout dépassé nañ foofu bu yàgg moom pour moom politique bu yàgg ba li mu doon def bu yàgg ba nee na depuis xaw ma 60 ñaata ba léegi moo ngi fi di politique quoi moom na toog foofu rek di wax ñun ñuy avancé Sénégal di avancé di gën a jëm ci kanam moom muy tardé rek moom bu sañoon Sénégal gën a dellu ginnaaw barki yàlla bu sañoon Sénégal du mos a avancé Moustapha Diakhaté booy xool ku gën a soxor Sénégal Moustapha Diakhaté la loolu dafa leer Moustapha Diakhaté moo gën a soxor fii nii Sénégal xam nga gars yi niñ déparé woon wàññi nañ vitesse bi nga xam ne moom lañ doon daw Moustapha Diakhaté bu taxawoon wax non bi gars yi soog a toog ni bu taxawoon wax nga yaakaar ne kii moom bu jàppee Bassirou Diomaye Faye da koy lekk Adama Fall bu taxawoon wax nga jàpp ne kii bu jàppee Sonko da koy lekk Bah Diakhaté noonu gars yi daal même Abdou Nguer gis naa ko dem muy jéem a bandilu na wax rek li Bah Diakhaté wax bañ jàpp ko kuñ ko wax sa baay nga plainte wala nga xeex su fekkee yéen am ngeen fi li ngeen di woote dëgg la si yéen génn leen ngeen wax li Bah Diakhaté wax su fekkee ne moom moo nekk si yoon laa wax de génn leen ngeen wax li mu wax ba xam lan moo leen ciy fekk affaire u tappale yooyu noonu moo fi war a jeex affaire waaye yow bëgguma wax lu ñaaw sax quoi mais gars yi maa leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo yi di partager di aimer gars yi bëggee naa leen bu baax a baax
yow mi nga xam ne yaa may soog a seetaan nag yaay soog a dal samay vidéo bul fàtte abonné bul fàtte like waaw bu la neexee nga partager gars yi ñoo far jaajëf gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf